ngeen jëf mbokk yi ginnaaw bu ñu leen nuyuwaatee amaan mbégte contentement saa su ne ni ñu koy faral di defee di leen toppal li nga xam ne moo di actualité tey nag ñi ngi fii ci Guédiawaye Ravin daal di seet si ki nga xam ne mooy artiste boo xam ne nii kenn dootu ko présenté ci réew mi mais kenn dootu ko présenté ci showbiz mu nekk ndaanaan nekk xale boo xam ne nii ba mu sampee ba léegi à chaque fois lépp lu mu génn rek mu nekk tendance muy Pagaye Mbaye bu Pikine waaye Pagaye Mbaye bu Sénégal Pagaye Mbaye mi nga xam ne moo ci sabari neex yi Pagaye Mbaye mi nga xam ne mi ngi ci wayu neex yi waaye Pagaye Mbaye mi nga xam ne moo di doomi réew mi moom la ñu seet si ginnaaw bi nga xamee ne gis nañ mu samp daal di dëggal boppam ci li nga xam ne moo di dimanche yendu Pagaye mu def ko la fois passée mu am solo lool ñëpp di ko waxtaanee mu nekk loo xam ne nii ñu koy bàyyi xel ñun nag tey ñu ne pourquoi pas ñu seet si ki nga xam ne moo di Pagaye waxtaan ak moom ndax nag fekk nañ ko sax muy waajal li nga xam ne moo di ay répétition am pour waajal dimanche prochain ndax dimanche bee dëbb na ko waaye bii nag xam naa ne moo nar raw mais laata loolu dama koy bàyyi mu nuyoog mbokk yi nga xam ne ñu ngi koy suivre en direct fii ci plateforme yi nga xam ne moom lañ seq ak waxtaan yi Pagaye maa ngi lay nuyu. waaw Vito maa ngi lay fay di nuyu képp koo xam ne yaa ngi ñuy seetaan di am mbégte bu baax a baax tey ci seen déplacement ngeen ñëw fekk ma fii nga xam ne mooy Ravin donc di waajal ay répétition ñu fas yéene def benn waxtaan rek balaa ñoo dugg ci répétition yi. du mën a ñàkk maa ngi lay kontaanee bu baax ci li nga may sa temps pour ñu mën a waxtaan mais Pagaye ñu gis ne yàggul dara nga ñëw sampu bokk ci li nga xam ne moo di milieu showbiz wane sa talent wane sa gëm-gëm clip bi di rafet way yi di gën a teguwaat lan moo la may loolu. waaw man mbir mi nag dama cee bokk. ndax yaakaar naa ne ku bokk ci famille Dogo bokk ci famille jërë donc muy ñaari famille yoo xam ne vraiment dañoo ñëw rek topp tànk yi ndax famille la yoo xam ne boo ci laal rek am na lu mu def ci wàllu musique donc nag bi ma ñëwee man it ma jël yoon bi nga xam ne moom laa war a jël nekk ci di liggéey xam ne tamit liggéey rek moom mooy fay depuis boobu ba tey bi ma ñëwee imposer sama bopp waaye nag li jiitu loolu li ma may expérience bi mooy peut-être jaar-jaar bi ma am ndax dama am jaar-jaar boo xam ne vraiment macha allah sant naa ci yàlla jaar-jaar la boo xam ne tey moom moo ma may lii ma am nii. mais jaar-jaar bi boo ma ci doon ñëwal tuuti ndax Pagaye comme ni nga ko waxee famille jëri ko ca bokk boo wayut wala boo wayee da ngaa war a way ndax da ngaa ñëw fekk ñuy way lan nga ma mën a ñëwal ci li nga xam ne moo di jaar-jaar bi tuuti. waaw jaar-jaar bi li ma ci mën a ñëw bari na ndax. boo déggee mën a la famille jërë ku nekk xam na famille jërë ñoom Bakar Seck Bada Seck Talla Seck Babacar Seck xam nga ñooñu gis nañ li ñu def ci wàllu musique xam nga coo mbaay xam nga ñoom suñuy nijaay lañu ñoom ak sama yaay ñoo bokk ndey ak baay xam nga tey jii nii gis nañ li ñu def ci wàllu musique nga tourné sama wàllu baay man sama papa ak Jimi Mbaye ñoo bokk ndey ak baay man sama papa da doon woy Jimi Mbaye ku nekk gis na li mu def ci musique gu Sénégal donc ak li ko wër buñ nee guitare xel yëpp dem ci moom kon man ñaari famille yi ma séq yëpp ay famille la yoo xam ne benn rek bu ma ko ci donn woon rek doy na waxuma nag ñaari alors ba ma bokkee ci famille yooyu tamit dama am jaar-jaar mooy li ma la wax ndax dama nekk xale am jaar-jaar ànd ak ay missions yu bëri joué leen ay missions yu bëri yoo xam ne tey bu ma leen doon lim fii du jeex ndax man groupe bi ma njëkk a joué groupe Ousmane Gange la xam naa peut-être ñu bëri xam nañ kuy Ousmane Gange artiste la boo xam ne Mauritanie la dëkk ma nekk ak moom bi ma nekkee ak moom liggéey ak moom jóge ci moom dem Sidi Samb jóge Sidi Samb xam nga après joué ak ay ñoom Aline Mbaye Nder joué ak Viviane joué ak Pape Birahim Aïda Samb Abu Cubalo xam nga ànd ak Bakan joué ak moom def ay festival Allemagne xam nga def lu bari daal ci wàllu ay mission yoo xam ne ànd naa ak ñoom foofu nag laa jëlee expérience boo xam ne bi ma ñëwee samp dëggal sama bopp jël sama carrière bopp donc expérience boobu wuy si ma jaar-jaar bi am si solo mais Pagaye dañu gis nga nekk xale teel a sampu teel a bokk ci ñi nga xam ne moo di artistes yi ñuy bàyyi xel nga bëri na fi yoo xam ne ay challenge yu koy def yu mel ni def ay xew yoo xam ne ni tey Pagaye tëggu ko bëri na tey xale yu ci bëri ñu ngi koy gisee ci yow lañ koy gisee quoi mu nekk lu am solo mais tey ndax dund nga ci woon ay jafe-jafe. waaw début bi duñ la gëm c'est parce que man bi may soog a ñëw ay tour laa njëkkee woon tour ay 6000 francs lañ ma doon fay chaque mercredi may tëgg ay tour xam nga di tëgg ay simba ay mbapat ay affaire yooyu xam nga di ramper ba yàlla dogal 2010 bi may njëkk a def sama première son muy cumbux ma def ko affaire bi génn def it adduna bi yëpp bëgg ko moment boobu nag ci laa jël suma carrière bopp mais ku nekk xam na ne showbiz ba fii ñu toll sax yombul dafa metti tey jii nii
tant que yaa ngi ci affaire yi du yomb dafay gën a metti ndax bu dul dara di dara donc dafa nekk milieu boo xam ne milieu bu kenn mënul comprendre la donc milieu bu mitti la moo tax damay jàpp ne ba tey jii nii ñu ngi ciy dund yooyu ba tey mais Pagaye ñu gis ne Pagaye di doomi Pikine Pagaye ay artistes comme yow nekk biir Pikine mais dafa mel ni ne Pagaye daan yow yaa ngi ñoom amul xaaj amul seen koo ci gis sama rakk ji nga koy wax jox koy conseil yoo xam ne nii tey maanaam boo sañoon sax moo lay raw lan moo la may loolu. waaw xam nga ku mën du soxor te àdduna amul solo te kaasee wute mais ku xëy di nga ndékkee donc man li ma sunu borom defal na ma ko ba pare nit mënut a tax ma bañ ko am ci àdduna tey yàlla dafa dogal Pikine mën naa ne maa fi gën a nekk xale ci njëkk a imposer sa bopp ci ndax bi fi Papa Ndiaye Géwël jugee donc après amaatuñu artiste buy def comme genre yi nii mais après man bi ma ñëwee dama ñëw ci beneen facette indi leneen dëggal sama bopp donc ba su may rakk tey mën a xool ci man dëggal seen bopp ñoom it di def comme ni may def donc kon li ma war rek mooy di leen encourager ndax yàlla dogal na ne comme man la yat bi daal donc may seen grand frère donc li ma war rek laay def mooy di leen wan yoon bi di yaatal donc loolu rek moo ma war moo tax ma koy def mu nekk am solo mais yemuñ foofu Pagaye ñu gis ne dimanche yendu dimanche moomoo lañ daan gis mu koy tëgg Pagaye ñëw sampu ne man dama koy def yendu Pagaye Mbaye nga def ko dimanche passé Sénégal ñëpp di ko coow ñu ñëwoon ak ñu ñëwut fii fees dell bay tuuru nga def ko gise fermé lan fan nga jëlee initiative boobu noonu ba ne da ngay sampu yendu dimanche. waaw xam nga boo seetloo Pagaye Mbaye xale yi sax ñoo ko gën a bëgg ndax boo seetloo man morceau yi may génne challenge yi da ngay gis ne xale yi sax ñoo koy gën a def te tey jii nii peut-être am na ci xale yoo xam ne mënuñu ñëw ci boîte yi donc li leen di arrangé mooy bëccëg bi moo tax bi ñu demee ba toog gis ne yendukat nit ñi bëgg nañ ko te banlieue bi fii lépp a ngi fi waaw banlieue am na lépp tey jii nii boo génnee dem ci almadi bi wala feneen ak feneen da ngay gis ne soirée yi fees wala yeneen affaires yi banlieue bi la ñuy jóge di fa dem donc pourquoi pas ñu gën leen ko yombal transport bi ñu doon def di dem ak coono yi ñu doon daj ak ñi nga xam ne seen mënuñu ñëw heure boobu ay soirée ñu defal leen ko ay ngonal yoo xam ne dañuy def yendu Pagaye Mbaye donc ñuy mën a yëg seen bopp bu baax di gën a découvrir tamit liggéey bi fan la toll loolu rek moo tax ñu ñëw tey samp suñu bopp fii ci Ravin commencé ko fii di sant yàlla nag ndax yaakaar naa dimanche passé moo nekkoon deuxième yendu bi waaw mais gis nañ ne vraiment macha allah nit ñi bëgg nañ ko te ñi ngi leen di wax ne dañuy soog a tàmbali fi ñu fekk nii ñi ngi nii dañuy waaj pour répéter pour génneel gars yi ay affaires yu bees lépp lu fans yi bëgg rek pour ñu bégal leen ñu def ko mais lan nga yëg bi nga ñëwee dimanche passé ñëw fekk fi mbooloo mi ba daanaka fu ñu nit ñi toog sax amatuñ ko ñu ci bëri dañoo mujjee taxaw ndaka nga ko dundee parce que Pagaye nag lenn di xale yi ñu ngi ma koy jël ñu yóbbante de naan Pagaye maam fan la jëlee xale yi waaw man nag dama jàpp ne musique bu boolewul warul taxale te man toujours maa ngi jege sumay soppee samay fans damay communiquer ak ñoom damay demalanteeg ñoom damay ñëwalanteeg ñoom donc loolu moo waral da ngay gis Pagaye bu nekkee ci dara donc ku nekk da nga koy jël amee gën koo bëgg Pagaye donc loolu dama ciy profité di remercier samay soppee ak képp koo xam ne yaa ngi jàpp ci liggéey bi waaye aussi di profité di leen gërëm yéen presse bi c'est parce que mooy li may wax rek tey ñun mënuñu dem sans yéen comme yéen mënu leen dem sans ñun mais keroog gis naa soutien bi gis naa gars yi ni ñu ñëwee xam nga jël liggéey bi di ci jiital Salim sama frère moom lépp moom la donc moom mu bokk ci man di jàpp si liggéey bi maa ngi koy gërëm di kontaan ci moom bu baax a baax a baax et puis di wax ne soppe yi tàmbaleeguñu lii dafa am fu mu commencé mais amul fu mu yem ndax ñi ngi xalaat yeneen ak yeneen ak yeneen bientôt incha allah su ma la déggee dafa mel ni yemoo ci li nga xam ne moo di yendu dimanche bi Pagaye dafa am feneen foo ñu jëmee fu dul yendu waaw mais pourquoi pas bëri na ay projet yoo xam ne mi ngi sunu kanam bëri na ay surprise yoo xam ne mi ngi sunu kanam mais wax feeñ maa ngi ñaan yàlla ñu yàlla may ñu àgg mu ñëwal ma ci tuuti rek non baal ñu def ci code rek dama bëgg man buy ñëw rek na bette incha allah comme ni mu bettee gars yi nii. waaw noonu la demee nag. ndax gars yi dañoo xëy rek ni yenn Pagaye gis ko ci TikTok. waaw gis nga am na yeneen ak yeneen yoo xam ne am na yu gën a doy waar yoo xam ne. bientôt wax feeñ. te gars yi nañ ñu bàyyi xel tuuti incha allah dinañ gis ne. dinañ xam Pagaye fi mu jëm incha allah. dëgg la sa frère Sidi Diop di waajal Zénith le 29. mu am ay polémique yoo xam ne yu ci bëri mi ngi ci doon dox nga nekk artiste comme moom. amaana xañ na am ngeen relation yoo xam ne nii yaakaar naa ni seq ngeen ko ndax artiste la comme yow. tey lan nga may wax ci li nga xam ne moo di le 29 boobu nga xam ne ñu ci bëri nee nañ Sidi Diop mënu ko fesal.
bon fi may commencé rek mooy di ko ñaanal yàlla sunu borom may ko mu àggaleeg sagoom. amiin ba bis bi réussir. man 4 mois ci ginnaaw la ma Matar bind message. ne ma Pagaye préparé wul incha allahu rabi Zénith bi da ngay doon suma invité. donc boobu ba tey ñu ngi ciy communiquer barki démb rek ñoo nekk. alors mu nekk bis boo xam ne. man dama jàpp ne képp kuy artiste. da nga ci war a teg loxo. c'est parce que Sidy doomu Sénégal la. tey drapeau Sénégal lay jël yóbbu ko ci beneen réew. comme drapeau Sénégal lay yóbbu. donc képp kuy sénégalais. ak foo mën a ne ci àdduna bi da nga cee war a jàpp. et puis xale la macha allah góorgóorlu na liggéey macha allah ba yegg si fi mu yegg si. yàlla na yokk ak bépp artiste buy liggéey. donc nag. musique bi nii la musique bi dañu war a gars yi booloo doon benn. fan yi maa ngi gis ay images yu nice yoo xam ne. vraiment lii mooy tax musique bi jëm kanam. mais gars yi nañ showbiz bi day yàq parce que Wally Seck ak Sidy Diop jubóo nañ ko. non showbiz bi mënul yàq loolu. showbiz bi mënu ko yàq c'est vrai que ne musique am na ay code phare. benn instant xam nga. dóorante épaule ak di genre affaire yooyu. mais loolu stratégie la booy teg boo xam ne. warul yàq. donc dafa war a defar. c'est parce que tey jii nii bi nga gisee Sidy Diop ak Wally toog. loolu defar na lu bari. lu bari la defar. donc nag tey wax jee fi nekk rek musique nag moo am réalité. mais gars yi ñoom ñëpp. ñoo far. da ngay gis ku ci xewle. ñeneen ñi dañ lay teewal. kon nag donc ñi nga xam ne ñun ñoo nekk ci ginnaaw. nañu jéem a comprendre que ni musique. dafa am réalité. donc man daal li may wax mooy nañu gën a booloo doon benn ndax musique Sénégal dafa sooxe dafa waroon dem fu sori. tey. ñun am nañ ay sonorités yoo xam ne. war nañ mën a liggéey baraw nigérien yi wala ñeneen ak ñeneen. te loolu liggéey moo koy maye. donc nag comme bu ñu jëlee liggéey jiital ko. yàlla mën nañu defal fi ñu bëgg a yóbbu affaire bi ñu yóbbu ko fa. mu dem fa mu lekk lu am solo mais ñu gis ni keneen ki tamit di ndaxte nekk artiste. ñu gis ko barki Demba Ndiaye muy raconter vie am sénégalais yi yëpp am ci ñeewantal ci diggante bi nga xam ne doxoon na ci diggante sëyam boobu noonu mu nekkoon loo xam ne nii tey maanaam ku ko dégg rek da ngay koy méttiwul comme si que. maanaam ndax artiste la ndax am na ñu mu doon bëggal quoi mais en tant que artiste mu nekk sa confrère bi nga déggee message bi naka la def. waaw maa ngi koy gis d'ailleurs xam nga Sénégal moom. dafay dëkk boo xam ne dëkku coow la. maa ngi koy wax fi mu ne histoire boobu tax na ne xale jigéen ñi lu ne ñu ngi ñu koy yàq. nee na góor du projet de. waaw mais garaawul dañ leen koy baal c'est parce que ku nekk xam na ne jigéen motul ilimaan waaye mooy jur ilimaan. donc li ma ci mën a wax rek ba mën ko wax mooy. du ma ci sori c'est parce que relation la boo xam ne. man maîtriser wu ma ci lu bari. ndax amaana ñoom ñaar bañ koy sumb ñoom ñaar man fekkeewu ma tey problème yi ci am. dama xëy rek dégg ko. waaye lu ci mënti am lu ne rek. mooy maa ngi ñaan. yàlla def jàmm ndax jàmm mooy lépp waaw jàmm mooy lépp daal maa ngi ñaan bu baax ñuy muñalante tey jéggalante te xam ne àdduna amul solo donc bu dara tax kenn def loo xam ne bu subaa da nga koy réccu waaw man daal loolu laa ci mën a wax message boobu laa ci mën a wax mais pourquoi pas Pagaye tey say fans ak ñi nga xam ne tey dañ la sopp ak ñi nga xam dañ lay bàyyi xel à chaque fois dañ naan Pagaye moom est-ce que moom artiste la parce que xol bu rafet bi mu yor wax ju rafet ji à chaque fois ci rafetal la dëkkee lan moo tax comme artiste yi ni ñu koy yow gisuñu nga yor comportement boobu. waaw xam nga àdduna. nit ku nekk xam nga sa bopp. dëgg la amaana tey jii nii la nit ki yëg. ba di ko def. yaakaar ne moom rek moo am sañ-sañ boobu. mi ngi nax boppam. peut-être li ñu naan li xar lekk di ñami bay lekk na ko ni muut. wallaay àdduna noonu la demee ñun ay doom banlieue lañ dox nañ xam nañ àdduna am nañ jaar boo xam ne peut-être buñ ko expliqué woon ñu bari dañ naan déedéet. mais man dama jàpp ne milieu bi ñu nekk. wala ak lu mu mënti doon. nguur la boo xam ne bis dina ñëw dañu koy nettaliwaat rek. amul nguur buy continuer nguuru suñu borom rek mooy continuer. donc nag kon lépp loo ciy def na rafet ba nga xam ne boo ci jugee. ñu ne ndeysaan moom day lu baax ak lu rafet rek la fi def. te damaa gëm ne man lépp lu ma sama liggéey mayul. ay wax du bari wala di def ay détails du ma ko may. waaw man loolu laa jàpp suma liggéey. donc nag maa ngi sant yàlla ci sama carrière. donc man Pagaye Mbaye ci kaw. ñu bàyyi ma gérer ko ni ma ko war a gérer. donc du ma am ak kenn problème. xëy na nag tey mën nga xëy. ñaanu ma ko yàlla surprise am. ndax des fois da ngay gis problème yoo xam ne yow doo yëg doo tin doo xam ne mu demee da ngay xëy rek ñu tegal la dara ci internet bi te jamono ji ñu toll. de internet bi defar na lu bëri mais li mu yàq moo ëpp. c'est parce que mën nga xëy man ak yow
ñaanu ma ko yàlla problème am suñu diggante ma njëkk la wax wala yow nga njëkk ma wax. donc nit ñi jël la xam nga. di la juger juge boo xam ne xamuñu sax problème bi ni mu demee. peut-être Pagaye dafa njëkk a génn wax rek. ñu gëm li Pagaye wax. moo tax nag yooyu yëpp dama ciy bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. waaw lu may bàyyi xel la donc daal man maa ngi ñaan donc ci lii ñu nekk nii. waaw showbiz bi ñu nekk nii. gars yi nañ ciy dem ak seen xel quoi. te jàpp naa ne man lii depuis ma nekk ci ba tey gisuma lu ma ci gaañ. gérer li ma gën a focus bu ma jàppee ne dama war a jote kii wala dama war a xulo kii dama war a dóor kii. donc damay dem studio. ma génn loo génnewul. waaw wala ma dem studio def loo xam ne maanaam àdduna yëpp dañu koy béggee. donc man su ma xeex foofu la micro bi laay xeexal. yaa sa xeex liggéey la. waaw gis nga liggéey sa xeex liggéey la quoi. mais tey ci dimanche yi ndax nag Pagaye gars yi nee nañ est-ce que da nga koy samp tous les dimanches wala ndax da nga koy jënal dimanche bi par dimanche wala naka nga ko bëgg a defee. waaw tous les dimanches la. tous les dimanches. tous les dimanches la. d'accord incha allahu rabbi donc ñu ngi ciy jox ñëpp rendez-vous di leen wax ne gis ngeen. heure bi sax dafa neex. 17h lañ fiy daje. balaa 21h wala 21h30 ñu ñibbi dellu sa kër. donc ñi war a liggéey préparé. donc ñi war a xëy préparé ñi war a jàngi préparé. ku ci nekk mën ngaa dem préparé looy def. donc maa ngi woo àdduna yëpp di leen wax ne daal tous les dimanches. ku bëgg a gis ambiance. 1000%. 1000%. da ngay ko sax 100. non 1000%. da ngay ñëw Ravin boo ñëwee Ravin jàkkaarloog dogo bi mu lay bégal ngay enjoy muy neex. ay dogo. waaw kontaane naa la mais xam naa ne yemul foofu comme ni ma ko waxee comme que nee nga ma da nga ma ciy defal code. xam naa ne un jour viendra dinañ ci waxtaan ndax xam naa ne am na looy waaj ndax Pagaye toogul ndax yow nee nga sa mer loo koy fajee mooy liggéey. mooy li des ci ginnaaw li nga xam ne moo di yendu bi. noonu la demee en tout cas li des bari na ndax tey jii nii. donc ñi ngi jëm ci événement yoo xam ne. incha allahu rabbi. Bu date bi génnee. gars yi dinañu comprendre incha allah fi ñu jëm. ñi ngi jëm ci ay liggéey boo xam ne tey jii nii moom mooy wàllu album. xam nga single yi clip yeeg xam nga. ak yeneen yoo xam ne dañoo bëgg a jëlee. dogo bi fii mu nekk yóbbu ko feneen incha allahu rabbi te jot na waaw jot na nag il est temps waaw te fi mu toll nii gars yi yàqamti nañ la yàqamti nañ incha allah dinañ leen indi laatal yeneen bagage yoo xam ne ay sonorité yu bees lay doon ci seen nopp incha allah xam naa du ma la teelu yàgg ndax gars yi ngi lay xaar nga war a tàmbali répétition bi bu ko defee rek comme bàyyi la nga tàggoog mbokk yi nga xam ne ñu ngi la doon suivre waaw li ma ci mën a wax rek mooy di am contentement bu baax di bég ci képp koo xam ne yaa ngi ñu doon suivre donc di ñaan yàlla suñu borom def jàmm ci réew mi donc yàlla defal ko ñëpp ñu nekk ci hôpital yi suñu borom wéral leen ñu dellu seen njaboot ñu caabi féete ginnaaw yàlla defal leen ñu dellu seen njaboot ñi am problème suñu borom saafara ko ñi am jàmm seen jàmm gën a yokku di béggee presse bi encore maa ngi leen di gërëm bu baax a baax di gërëm sumay staff di gërëm sumay musicien di gërëm képp koo xam ne yaa ngi jàppale Pagaye Mbaye di am mbégte bu baax a baax ci ñëpp waaye di nuyu waa Pikine bi nga xam ne fii laa dëkk donc maa ngi leen di nuyu waa Mbaaw gi nga xam ne sama njaboot fa la ñuy yeewoo maa ngi leen di béggee bu baax ak fépp fu soppe nekk di nuyu waa Kaolack gi nga xam ne foofu laa juddoo waaw di bég bu baax ci ñëpp daal di ñaan yàlla na yàlla def jàmm suñu borom wane la waat ñu ci wane la boo xam ne mooy gën a neex incha allah rendez-vous dimanche incha allah à partir de 17h ñu daje fi dogo bi di leen bégal rek muy neex incha allah